asalaamaaleykum sama gars yi si Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen ziar leen te leen jaajëfal bu baax a baax di la wax comme d'habitude rek bi dee c'est la première fois yaa ngi doog a tomb suñu chaîne wala seen vidéo ñu ngi lay invité nga abonné te nga bës cloche notification bi ndax ngay mën di recevoir suñu ay yeneen i vidéo tey nag dañuy ñëwaateew si beneen assiette nag ngay def ba bind ay format bind yoo xamante ne si na yu wuute ni ay bind yoo xamante ne si day nekk en grand ak ay italique ak bind yoo xamante ne si nekk day nekk bind baar nii comme nii nga ko gisee nii ñu bindal leen si ay texte nii yëpp di la ko envoyé lii lay ñëwoon la nag ngay def boo ko bëggee bind di boole ay kii ba mën a am bind yi ay barre yi si kaw pare ay bind italique ak bind grand yi nag ngay def ba am ko pour loolu c'est facile quoi par exemple bu bëggoon a bind benn texte nii am yenn mooy xamante ne si ne dañuy bëgg mu gën a fës si biir loolu nag ngay def ba am ko loolu c'est facile quoi par exemple bu ñu bëggoon a bind ñu def la ni abonné. ñu def abonné à la chaîne YouTube Omzo TV officiel tech léegi bind nañ texte bi nii ba pare ñu bëgg ay yenn mooy xamante ne siin doona bëgg mu gën a fes pour nit ki bu koy lire mu gën a fes ci moom am yenn mooy xamante ne siin dañ koy bëgg di fesal loolu c'est facile par exemple abonné gi suñu bëgg fekkante ne dana bëgg mu gën a fes mën naa ne dañuy ñëw nii ci côté bi ñu def nii nga bës étoile nga ñëwaat nii tamit barre bi tamit day sës ci yotu e bi noonu nga def étoile automatiquement da ngay daal di gis ne abonné gi day daal di fés abonné gi day fés buñ bëggee ñu andiwaat ki tamit YouTube bi tamit ñu bëgg mu gën a fés par exemple ñu def nu étoile ñëw fii bës fii ñu def nii étoile automatiquement moom it day daal di gën a fés quoi abonné à la chaîne YouTube Omzo officiel gi tamit bu fekkente ne dañoo bëgg mu gën a fees mën na noo def nii gis nga automatiquement yii nii yëpp boo xoolee mi ngi si biir texte bi ñu ñoo ko kiyee nii rek mais yow yaa ko mooy xamante ne si ne nga bëgg mu gën a fees nga def ko mu fees ñoo feesal yii ne rek mais yow yaa xool mooy xamante ne si ne mu bëgg mu gën a fees baar bi mu daal si fees boo xoolee ñuy bind abonné à la chaîne YouTube Omzo TV officiel tech léegi ñu envoyé léegi gis nga boo envoyé ni abonné gi boo xoolee dafa fees moo gën a nekk en grand noonu mooy bindi abonné bi ak YouTube bi ak officiel bi dafa nekk en grand quoi yaa boo xoolee moo nekk noonu boo ko bëggee bind noonu nga koy defee quoi da ngay def ay étoiles yu xamante ne si day collé wu si kaw mooy bi bu ko defee rek automatiquement da ngay daal di mën a am bind bu xamante ne si en grand lay doon quoi fekkante ni tamit da nga bëgg bind ko noonu kese par exemple ñu def nii. jëkk def étoile def bro nii bro bonjour def étoile automatiquement da ngay daal di gis ne bind bi day nekk en grand tamit boo ko bëggee bind ni benn moo tamit nga bëgg mu xamante ne si ne day nekk en grand muy fees da nga koy bindee nii rek bonjour bu fekkente ne tamit da nga bëgg mu nekk bind bu xamante ne si ne italique lay doon bind bu sew léegi da ngay def saaru moyen bi léegi ñu def am ñu def bro rek bro bonjour moom it bu defee bro bonjour defaat saaru moyen bi nii def automatiquement da ngay daal di gis ñaari bind yi am nañ différence quoi boo xoolee bii nii moo gën a en grand beneen bi si tege en italique la quoi mooy bind bu sew bi quoi bu fekkante ne da ngaa nekk bëgg mu nekk bind bu xamante ne si ne day am barre si kaw par exemple ñu def ñu xool ñu def nii bonjour Omzo TV officiel tech léegi bala ngay bind léegi da ngay ñëw nii si ginnaaw baar bi nii nga def nii bu fekkante da ngaa bëgg mu nekk en baar si kaw nga def nga cliquer nii si kaw après nga ñëwaat tamit si fin bi tamit nga collé waat ko foofu nga defaat comme bii automatiquement da ngay daal di gis ne bind bi day am benn baar bu xamante ne si ne day ndenk si kaw boo xoolee moo nekk ni bonjour Omzo TV officiel voilà boo xoolee da ngay daal di gis ne day daal di am benn
baar bu xamante ne si ne moo nekk si kaw noonu muy Omzo TV officiel teg bi noonu da ngay daal di gis am benn baar bu xamante ne si day nekk si kaw fekkante ne tamit dangaa bëgg boole yëpp mu nekk en grand ba pare nekk en baar loolu tamit c'est facile quoi. léegi da ngay def léegi ñu def en baar bi ba pare ñu def nii def Omzo TV pour exemple rek yow yaa xool booy bind li nga bëgg bind technologie léegi fii dañ fi war a def étoile kii étoile lan war a def fii si ginnaaw baar bi nii yooyu ñu def nii gis nga boo xoolee day nekk en grand ba pare mooy bi sax lañ def léegi ban def mu nekk baar voilà saa bi bu si sës rek boo xoolee moom lay nekk nii day nekk en grand ba pare daal di nekk en baar bu fekkente ni dangaa bëgg mu nekk en grand kese étoile bi rek ngay def bu boobaa day nekk en grand quoi. voilà boo xoolee saa bi bind yi dafa nekk bind yi nga xamante ne si ne yu wuute lay doon quoi. wala bu neex tamit ñu def bii yëpp ay exemple la mais boo si bëgg bind rek mën nga see bind quoi. bonjour comment vas-tu dañ defaat ni bii tamit en italique lay doon fekkante ni danga bëgg mu nekk en barre étoile bi ngay jëkk a cliquer mu nekk en grand quoi. mais bu fekkee dangaa def bii ni mu sës en italique lay doon. voilà j'espère que nag gars yi astuce yi leer na. boo bëggee bind ay façon bind nga xamante ne day wuute day nekk en grand italique wala bind nga xamante ne day nekk en barre boo ko bëggee bind nag ñi nga koy bindee quoi. voilà yëpp boo xoolee mën nga see bind mu nekk ay texte yu xamante ne si yu rafet macha allah. voilà j'espère que nag gars yi astuce bi leer na woy leen tey abonné tey partagé te nga xam ne yeneen